Ya Allah, Ya Allah, loo ci ñaan mu may la, loo ci jéggalu mu baal, ci la ngëneel yi tàbbee, ci la xewal yi yokku, shahru Ramadan, Ramadan ya karim, Ramadan ya habib, ya habib, Ramadan mu ëmb leen. bu ndox lan moo tax bu ndox te ngaa jox sa bopp wàccuwaay bu ndox feeral ci sa ponkalaay bii sa noolay pata yëpp war nañ koor gii heure bii ngay ndékki lii ñëpp a ko mën de lii ñëpp a ko mën dañoo gëm yàlla rek lii ñëpp a ko mën waaw kay dan la ëpp sago ànd ak suñu gëm yàlla waaye daqoo ndékki kenn bu ñu fontoo koor gii nga heure bii ngay ndékki de ma ne ku la jaay nii dama la koy xoolal moo danga xool muskalaf laa nag damay war naa de muskala lan moo la teree woor laa lay laaj balaa dara xew lan moo la teree woor man xale laa mënuma wóor yàlla dafa wax ni ab koor soo ko mënul bàyyil fu yàlla waxoo aay bi laa bëgg nga nil moom ay boobu daal soo demee daal sama ci ban liir waaye yàlla dafa wax ni daal képp ku mënul bàyyil maanaam moom diine ji da koy traduire ci am xelam xel mu ne waaw diine nag du xel mu rafet du xel mu rafet la diine defal ni yow lii lu tax waaj defal la ci pomme de terre bii amoon na pomme de terre waaye dama kaa sànni erreur de marketing la li erreur de marketing ba dafa ji waxal rek amal fulla feer ci sa ponkalaay bi sa naw la yëpp a ngi woor wax dëgg yàlla làq nga sa fukki at nag man xale laa xale du sant laa yow xale nga ba nga ne xale laa rek yow nga làq sa yow te ngaa feer ci sa ponkal gi pataay yëpp woor nan de pataay yëpp woor na feeral ci sa ponkalaay bii bu ndox xanaa gisoo kër gi ñëpp woor nga xëy ran li ma gën a naqari booy doog nga làqu sax waaye toog ci diggante bi kii moom yàlla minute tim xam kii dëkk ak moom sax dafa aram moom kii dëkk ak moom sax aram xam nga lii baaxul nag man def ma nit seen jikko jooju waru gàlle man du ma def loolu man xale bu tuuti laa mu ndaw laa kan moo fi war gàlle yéen ñi te yéen ñaar ñii war gàlle waaw lu mooy war gàlle waa tekkal ñu war gàlle war gàlle mooy lan war gàlle mooy lan ma wax leen war gàlle mooy lan woo ba pare di làqatu di dugg ci nekk jënd dara di ko lekk loolu mooy weeru gàlle loolu dañ ko teg sa bët kan moo la jaay loolu lii dañ cee teg ci bët lii loolu mburu mi sax première infraction mooy mayonnaise bi Bal jox ah lii mayonnaise su nday jaay la mayonnaise su nday jaay la mayonnaise waaw nday jaay la may ne su nday jaay war nga ko lekk waaw nen bii ginaar gu sëy ba divorcé moo ko nen wallaay ay nugum nday jaay la de ngeen lan café gi jeex na bu ko defati nag booy ndékkati de la bul ngaañaat suñu kanam de mbay kii la dem TikTok kii amul lu ñu xaar na dem TikTok kii kay faaw nga senap xaaral rek man nga xam ne lu ma nett li lay wër waaw kon tey ji boulangerie yi ubbi nañ fi ne xaaral ñi ngi lakk yow itam na nga yor ndombur bi métti na tarap ah da ngaa ñàkk fayda tarap yow itam boulangerie yaa ngi lakk nday jaay day jaay si tey ndékki xaaral kii kay petit bois ba jeex na wala jeexul yaakaar naa desul tuuti may ne laajal loolu lépp yow itam xaaral rek ma yóbbu ko TikTok mayaat ñu loolu moom ànd rek lay doon moom mayaat ñu xamp bi rek ma xool ay waa la ilaha illallah moom moo xamp de oh naar yaa ko jàngal ko déggal fu rox ji yow toog sa kii eh Fane waay bu ma waxaat bu ma suñu xalaat de lii moom ah wóoroo leen wóor ngeen man wóoruma kay loolu may soñu xale may xaar bañ liyeeti leen ma rek maa wóor maa tay c'est la fou maa tay seen ñaawaay damaa wër ba ñëw nii dugg fii rek dégg la waaw danaan koor gi yow da ngaa des ginnaaw koor gi yàlla garaaw na de ay man ak sama lamp mi xay ah yow ñi ñëpp kenn tootalut ceeb añ waaw ñu ngi ci koor gi fi mu ne nii koor waaw ceeb ma damaa toog nii doon jàng ba mu yàgg rek téléphone bi sonné maa ngi ci koor gi nii di kër ñoom Baye Samba laa dem waaw fekk leen ñu teg ay cin teg ay carotte waaw yaa may dégg ubbi jën ma naan leen tey moom añ dana gën a neex moom ñu ne ma ngoon la jëm ngoon la jëm koor gi yow na koor gi yow bëgg dem waxuma fi gis naa weer weer waaw weer woowu weer wa yow ñëw fii bay lamp ne ma gis naa weer yow weer wi peinturekat yi ñoo dem disam yow nag mën naa garab dof du teer quoi ma nijaay dafa dof de nijaay da nga def ngaan danoo wóorandoo wuyu ma lamp ñu ngi ci biir koor gi da ngay wàññi sa yi ngay def ndax fi ni nii ñëpp danoo waraloo ca koor weeru jéggulu la
ak weeru def ak astaghfirullah jàng alquran jàng xasay ni ko mag ñi daan defee yeesal sunna si ñëpp booloo xàccandoo dóorandoo ba feebar bii fi am sax di corona ñu ñaan yàlla mu génn ci koor gi ak jàmm. koor métti na de. nga bàyyi sa dama daay yi ngay wax. koor métti na kay yow nga jàpp ne moo am paana soow dóor ko mu daal. waaye deel woor sëñ bi. kan man waaw. waaye doos yaa dof nag doos mi dafa dof de dégg nga yow man nu may wooree maag sama waa ji waaye toos waxal leen waaye. billaahi pourtant nag buy ma. waaw kii moo nga joxe sax dépasse ñeexu dama daa rek. ñeexu dama daa man mën naa koo dóor. waaw ngoon de mën naa joxe dépasse waaye ngoon lay doon. ñeexu dama daa rek. bu ndee dog rek allahumma lakk suñu doon. mais nañ ci def ay fasteur classe yooyu suukar ko. waaw ba ngoon incha allah. waaw léegi man maa ñëw dem. waaw am problème mais yàlla garaaw na de. mooy lu naaju nag ndax daa tàngal mbooy mi. noonu naaj. waaw bon attention man naaj ci kawam lay yëg di jàll. yaa ngi fay.